Microphone check, 1, 2. Salam alaikum, bonjour. Ok. Bienvenue, installez-vous, on a des nouvelles pour vous. Il y a de bonnes, il y a de mauvaises, mais il y a des nouvelles pour vous. Bienvenue, installez-vous, on a des nouvelles pour vous. Il y a de bonnes, il y a de mauvaises, mais il y a des nouvelles pour vous. Incendie à la Médina, c'est talibés ont perdu la vie. Faut-il fermer des dards? Tout le monde n'est pas de cet avis. On a tout tenté. Il y avait une fille à l'intérieur qui était en dormation avec son petit frère aîné. Exploiter un enfant doit être puni comme un délit. Mais au Sénégal, il faut un drame pour que les langues se délient. Parlons maintenant du PDS et des biens mal acquis. La question n'est plus de savoir, ils ont fait du mal acquis. Certains deviennent transhumants, d'autres veulent prendre le maquis. Pour ne pas être les prochaines victimes du régime de Macky. Ils sont interdits de sortie du territoire national. Maître Ouad est indigné, il crie au scandale. Son fils, ancien ministre chargé du Sénégal, n'est pas un vandale. Il n'a pas à justifier combien il achète ses sandales. Mais à chacun ses problèmes, le Sénégalais veut du boulot. La baisse du coût de la vie, il veut du courant, il veut de l'eau. 5000 chômeurs vont ainsi devenir des fonctionnaires. Et comme on dit, il n'est jamais trop tard pour ne rien faire. Autre sujet d'actualité, c'est la crise malienne. Désormais la guerre est sale, c'est la guérilla urbaine. Mopti, Tombouctou, Gao sont des repères d'islamistes. Acmi en Sardine, Moudjao, bref, des terroristes. Société pour finir, parlons de la crise des croyances. Les Sénégalais croient en Dieu mais très peu lui font confiance. Au lieu d'envoyer leur prière à yalla.com, ils préfèrent consulter celui alias google.com. Ne zappez surtout pas, le wolof c'est dans un instant. L'information sans chichi, le journal Rappé. Ne partez surtout pas, le wolof c'est dans un moment. La vraie information c'est ici, le journal Rappé. jage si leen déglu leen am nañ xibaar indi leen yi neex yeen naqari waaye yëppay jëm ci yéen. jage si leen déglu leen am nañ xibaar indi leen yi neex yeen naqari jëm ci fukk ak juróom benn taalibe dee ci plak fële ca Médina askan wi seen mer nguur gi lañ koy yàq. On aimait sauver tout le monde. Mais ça nous a pas laissé faire. Mais l'irrécupérable s'est passé. ndax daara yi ni ñu mel ak yoon du lu wàccoo waaye Sénégal foog musiba am rek ñëpp wax coow laa nga PDS seeni luubal feeñ buñ fi toogoon des nañ ñu suuxal ña ngay daw ña ngay làqu di wut yoon ca ginnaaw mag yi waaye duñ ne ràpp sàcc yu ndaw ba yu mag yi fiñ ne dañ leen pini tere leen ay de port ba bala ñuy yolleeku père laay ne ca boor ba wax ba kolu sabadoor ba ànd ca xotteeku doom ja lay bañ ku ko laal moom mi foogoon ni Sénégal alalu baayam la ku ko neex di fay ak di taal waaye on s'en fout ñun doole la ñu bëgg daan wàññi njëgu dund gi askan wi lekk naan ci wàllu woowu gouvernement bi teg na jéego yu rëy juróomi junni chômeur fan yi rek ñu am xëy ndax yàlla pëndum tànk gën pëndum tubay xibaaru bitim réew suñ fa jógee dem ba Mali congoo ya amoon jeex beneen xeetu gerta mbali mopti gaaw Tombouctou mujahid yi làqu di wuyoo ak mi mujawoo ansar din di jihad bombe attentat ki min dëkk baa nga yàqu li amoon rek kay amaat Afghanistan dikkaat ñu tëjee Sénégal sunu ngëm ci yàlla. la ilaha illallah muhammadu rasulullah ndax man dugguma ci làmb. selbe lëmbe dëkk bi xew-xew jamono daal waaye lu mu guddi bés dina mos a seddee bu soobee yàlla bu soobul selbe. journal Rappé la woon xibaar yu wóor te leer monsieur Xuman monsieur Keyti xibaar yu wóor te clair daje ci ayu bés xibaar yu wóor te leer fileeg boobu ñu ngi taataani xibaar yu wóor te clair ñoo ngi ñëw di get down ñoo ngi ñëw di get down xibaar yu leer. ñoo ngi ñëw di get down ñoo ngi ñëw di get down xibaar yu clair.